Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sen jotaayu mirage tambale won nañu tuddu ñi nga xamne ñoy donu 1/6 moy buñ xaje alal ji juroom benn xaj ñu jox leen benn ba ñu tuddon ci ñent moy bay ak bayam manam al ab ak jadd ak yaay ak yaayam bay ñu waxon ne bu nit faato bay fi dom bay ji 1/6 lay don mam ju gor ju nit faato te bayam neeku fi mamam remplacer ko ak dom ju gor mamam 1/6 lay don yaay bu nit faato bay yaay ak dom yaay ji 1/6 lay don nek nonu bu nit faato bay yaay ak ay frère wala ay sœur yaay ji 1/6 lay don su nit faato yaayam neeku fi mamam remplacer yaayam mo xam dom la baye wala baye wut dom mamam joju 1/6 lay don ñoñu moy ñent ñi nga xamne dañuy don 1/6 mu dess ñu ñett ñoñu lañ fassiyene jangalante tay inshallah taala ki ñeek ci ñoñu ñett ñoñu dess moy frère wala sœur bo bokal nday kesse frère wala sœur bo bokal nday kesse buñu fatale ko frère wala sœur bo bokal nday ñewon na waye boba lan lañ leen joxone moy 1/3 lañ leen joxone moy 1/3 lañ leen joxone akhli frère wala sœur bo xamne yena bokk nday kesse mu don 1/3 charte ba mo nekkone lan mu nekk ñaar wala ñett mu nekk ñaar wala ñett ak ya desone ci charte ya ak ya desone ci charte ya moy dom du fi nekk bay du fi nekk ñu nekk ñaar wala ñett tay nak dañuy donu 1/6 sat yiñ leen waxalon ben rek mo ci recc moy legi kenn lañ nekkatu ñu ñaar wala ñett kenn lañ su nit faato bayyi ben frère bo bokal nday kasse ben frère bo bokal nday kasse bayyi wul dom moy adamul farah bayyi wul dom ju goor wala ju jigen adamul asl bayyi wul itam bayyi wul waye ben frère rek la bayyi masalan ak jabar bayyi wul dom mo xam ju gor la wala ju jigen bayyi wul bayyi itam bu wara donu wante ben frère kasse la bayyi ak jabar su baba ben frère bobu 1/6 lay don 1/6 lay don niki non ben frère itam su don ben sœur itam 1/6 lay don kon frère wala sœur bo bokal nday kasse ñaari ciir lañu am 1/6 buñ nekké kenn suñ nekké ñaar wala ñett nak 1/6 bobu day touté ñu jël 1/3 non lañ ko mëna takantalé motax fi ñu donu 1/6 suñ nekkon ñaar wala ñett dootu ñu don 1/6 waye 1/3 lañuy don motax ñom buñ leen di teñ dañu nan as-sulus inda ta'addud wa sulus inda al-infiraq manam suñ nekké kenn rek 1/6 lañuy don suñ nekké ñaar wala ñett nak dañuy don ciéru alal kon koku moy juroomelu groupe ci ñi nga xamne dañuy don 1/6 moy frère bo bokal nday kasse wala sœur bo bokal nday kasse su fekke kenn kasse la fekke kenn kasse la dom neeku fa bay neeku fa su bobu jalle pi ci tok moy seut bu jigen bintul ibni moy seut bu sante mom itam man na donu sodus mi 1/6 waye ci sart yoyu buñ ko bëgge teunk moy bepp masala bo xamne bint ma nga fa donu nisfu
donu nisfu muy donu moccé alal ji sufa bint ibnu nekké 1/6 lay don sufa bint ibnu nekké 1/6 lay don fi lan motax bint don fi moccé xamon ngén ko moy adamul muhasib moy goor koy goral nekk fi di ibnu adamul musarik benen jigen nekk fek mom kon su boba moccé lay don légui nak bimu doné moccé ba paré da seut nekk fi seut bo xamné frère ki moko jur su boba dañ koy jox 1/6 lan motax jox ko 1/6 parce que bint suñ doon ñaar wala ñett lan lañuy donu 2/3 lañuy donu su fekkon ñaari bint lañ 2/3 lañuy donu parce que sarté yépp dajé nañ suñ nekké mbolo té muhasib nekk fi muy ku len di goral nekk fi ñu nekk mbolo 2/3 lañuy donu kon cër bi gëna reuy ci jigen muy 2/3 moy ñu xajal ji ñetti xaj jox ko ñaari moy cër bi gëna reuy ci jigen bi motax fi bi ben bint rek ñëwé donu moccé alal ji ñu gis né sen 2/3 yoyu ñu wara donu amna lu ci dess ñu né buñ ko sanni way nañ xol benen bint bu gëna jégé mu donu ko bint ba gëna jégé moy doomi fréram bi nga xamné mi ngi fi motax buñ jëlé moccé plus 1/6 égal 2/3 motax borom xam xam yi buñuy wax né bint ibnin su fi nekké ak bint bu donu nisfu bu donu moccé day donu 1/6 dañ ci yok tak mila li sulusaini 1/6 bobu da fay compléter 2/3 yi nga xamné moy cër bi gëna reuy bé jigen di don lool nak bu féké lérut ci explication bu ñëkke bi mom sé bo nga dégglu wat vidéo bi dégglu wat ko sétantal ko inshallah taala dina dugg kon bint ibnin day donu 1/6 bu féké bint mi ngi ci masala bi donu na nisf su bint doné nisf bint ibnu ñew nekk fi ak muhasib moy ibnu bu koy goral nekk fi han su boba mom bint ibnu da fay donu 1/6 lolu moy sarte yi nga xamne moy tax bint ibnu donu 1/6 suñ doon ñaar wala ñett itam dañuy bok 1/6 lolu itam même masala bobu moy tombe ci jurom ñaarelu ki nga xamne day donu 1/6 muy ukhtuli ab mom itam dina donu 1/6 su fekke masala bi ukhtu saqiqa da fe nek muy sœur bu mbokal nday ak bay sœur bo bokal nday ak bay da fe nek ñu jox ko nisfu muy moccé sœur bi nga xamné yena bokk nday ak bay su fi nekké donu moccé comme liñ waxone né li gëna bëri li jigen ñi di donu moy 2/3 ndax fi bu doon ñaari sœur yo xamné yena bokk nday ak bay ñaari sœur yo xamné yena bokk nday ak bay lan lañuy donu ñi ngi donu 2/3 lañuy donu parce que mbolo lañ suñ nekké kenn nak duñ donu 2/3 waye dañuy donu moccé su boba dina dess ci 2/3 bi lu toll ni 1/6 1/6 bobu su fi sœur bo bokal bay kessa nekké dañ ko koy jox mu motali solo say nit tak mi la bi solo say waye it fokk ñu soor ci yenen sarti yi nga xamne dañ ko doon waxal waxtu li ab waye yoyu bu fi waxtu saqiqa nekké ba doonu moccé moy sarti yoyu dajana sarti yoyu moy frère du fi ne moy dom du fi nek bay du fi nek frère du fi nek duñ nek itam mbolo bu day waxtu saqiqa duñ nek mbolo motax mu donu moccé waye bu re nak waxtu li ab moy sœur bi nga bokal nday bay kessé mom duñ ci sart mu ñu baña nek mbolo waye dal sart yi moy fréram benen fréram du fi nek ndax su fi benen fréram nekkon da koy goral baba lenen moy xew ñaarel bi dom du nek ci masala bi bay itam du fi nek sœur bo bokal nday bay mo fi nek donu moccé su baba ñom ñu donu 1/6 complété 2/3 yi nga xamné mom la jigen warona don suñ nekké ñaar wala ñett 1/6 bobu lañuy bokk
lolu moy ki nga xamne moy al ukhtu li ab moy sœur bo bokal nday kesse kagn lay donnu li nga xamne moy moy 1/6 kon mbok yi lolu nga xamne jallna moy compléter djuroom ñaar ñi nga xamne ñom la yalla subhanahu wa ta'ala jox 1/6 ci alquranul karim kecc ñeek moy bay kecc top moy mam mam bu goor kecc top moy yaay kecc top moy mam bu jigen kama ca topal man moy sœur bi nga bokal nday kasse wala frère bi nga bokal nday kasse kecc topat moy dom seut bu jigen su fa nekke ak dom ju jigen ju don moccé kecc topat moy sœur bi nga bokal bay su fa nekke ak sœur bi nga bokal nday ak bay mu donu moccé ñoon ñoy juroom ñaar ñi nga xamné dañu donu 1/6 légui ñu romb ci masala yi nga xamné mo nekk ci sulu kanam pour jël ay exemple masala bu ñëk bi ni dafa faatu bayyi ak ab ak ibn ni dafa faatu bayyi yaay bay ak dom yaay ji 1/6 lay don 1/6 lay don parce que dom mi ngi fi bay ji itam 1/6 lay don parce que dom mi ngi fi dom jël li dess kon fi gis nañ fi bay mu don 1/6 gis nañ fi yaay itam mu don 1/6 benen masala bi nit faatu bayyi mam bu goor ak mam bu jigen ak set bu goor comme set mi ngi fi mam ju goor 1/6 lay don mam ju jigen 1/6 lay don dom jël le dess masala bi ci top ni dafa faatu bayyi dom ju jigen ak set bu jigen ak ibnu am li ab moy domi bay tax fi ni gis nga ne dom ju jigen gi moccé lay don li tax jangon ngeen ko moy amul muasib amul koy goral moy ibnu ben dom bu jigen la itam kon moccé lay don bint ibnu moy seut bu jigen bi don 1/6 lutax parce que waxon nañ ne seut bu jigen heure bu fi nekké dom ju jigen ju don moccé seut bi day don 1/6 plus moccé égal 2/3 moy li gëna bari ni jigen di don lolou motax mu don fi 1/6 benen bi ukhtu saqiqa ukhtu li ab am saqiq sœur bo bokal nek bay sœur bo bokal bay ak bay tax sœur bi nga bokal nday ak bay fi dafa donu moccé parce que sa tepp dajana ci mom sartu bu ñëk bi moy amul ku ko goral moy ak saqiq moy ñaarel bi moy kenn la ñettel bi bay neeku fa ñentel bi moy dom neeku fi kon moccé lay don ukhtu li ab nak comme sœur bo bokal nday ak bay nga fi bu sœur bi nga bokal bay ka sa ñewé 1/6 balay jël ndax sœur bi nga bokal nday ak bay dafa donu moccé sa yu lolu amé rek sœur bi nga bokal bay ka sa bu ñewé 1/6 balay donu parce que yenen sarté yi complète na ci mom da fay don 1/6 plus moccé muy 2/3 yi ëpp yi jigen bi don bi ci top moy nit ku faatu bayyi akhli moy frère bo bokal nday kasse ak bay tax frère bi nga bokal nday kasse kenn la dom neeku fi bay neeku fi su boba day don 1/6 su boba day don 1/6 nik non nit faatu bayyi frère bo bokal nday kasse bayyi akhli ab frère bo bokal bayyi su baba sœur bi nga bokal nday kasse 1/6 lay don parce que kenn la dom neeku fi bay neeku fi su baba 1/6 bi lay don lolu moy tableau yi nga xamne mo aju ci suñu bindu tay bi compléter ñi nga xamne ñoy wara satu sudus di ñi nga xamne ño wara don 1/6 kon mbokk yi melna ni jéxal nañu buntu bobu nga xamne buntu la bu am solo muy cër yi nga xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala daf ko joxe ak ñim ko jox ak yam sart la leen ko joxe mu laaj nak ay exercice yu bëré yo xamne moy tax masail yi mëna dess ci sa bop ñi ko tambalé won ci moccé ñi nga xamne ñoko wara don di juroom bañ fa joggé ñu jël 2/3 ñi nga xamne ñoko wara don di ñent bañ fa joggé ñu jël 1/3
ak ñe bañ fa joggé ñu jël 4 1/4 ak ñeko wara doon di ñaar bañ fa joggé ñu jël 1/8 ak ñeko wara doon di kenn bañ fa joggé ñu jël kar ñu jël tier buñ xaja alal ji ñetti xaj ak ñeko wara doon bañ fa jogate ñu jël 1/6 ak juroom ñaar ci ñi nga xamne ñoko wara doon lolu moy suñu jotaay tay inshallah taala kepp ku ci am laaj wala nga am masala nga yonne ñu vocal ci suñu numéro WhatsApp wala Telegram 77 634 7729 ñu déllu léral ne lepp lu aju ci mirage duñ ci jël appel téléphone mais vocal WhatsApp rek lañ ci jël ak Telegram ndax la nga xamne yépp mo mëna aju ci masala yi motax da ngay tudd sa masala ñu ci waxtaan ak yow di léralu ngay léral di léralu ngay léral bu mbir mi yegg ci fo xamne dina lér su boba ñu mëna la tontu lo xamne moy depp li yalla subhanahu wa ta'ala jangale wala lim yonnati ba alayhi salatu wassalam jangal barakallahu fikum jami'an ngi sante mbokk yi di sante mbokk bi nga xamne mo nek ci camera bi di suñu mbokk ismaeil di sante ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hada an-nur shifaa'u sudur قلب ينبض بالقرآن وهنا حلقات الصديق.